أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. وعبد مطلب من بعد مر إلى فتاة زهرة ذات المجد والكرم. مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممايا وحاز إذاك عبد الله سيدنا حدوا إلى الخير نافي الضير والنقام. لكي يصيرها صدفا لدرته آمنة نقيات عن صائر التهم. وقيل زوجها وهب وقيل وهيب عمها ومربيها بحجرهم. وقيل حينئذ على النساء شرفا ونسبة وافتخارا من جدودهم. في شعب يوم سين المختار قد حمل وقال سهل بن عبد الله ذو الوزم. ليلى العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهيم. تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهار القيام. أنا عتير بحير خير البحور وأفريس السجادات تكريما على الحزام. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. salaatul faati def ko hadi yonent bi yéen yéen maam Cheikh Tidiane ko teen yal na yàlla sàmm ko aar ko musal ko jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
أعوذ بالله عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استرشد برشدهم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته am naa ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara wante di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ci jiital suñu way jur yu góor yi ñu bokk ak jataay bi teg ci tamit way jur yu jigéen yi nga xamante ni ñoo ñuy wéttali ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen di nuyu tamit waa dëkk bi nga xamante ni tey fi la ñuy defee programme bi muy guddi àjjuma bi muy mbéyeen xam naa jël nuyoo boobu ak ziar bi teg ko ci loxo imam bi nga xamante ni moo fi nekk ci dëkk bi ak ki nga xamante ni mooy boroom dëkk bi ñu yóbbaale géew waa dëkk bi yépp wante di nuyu tamit ak ziar suñu mbokk yi nga xamante ni gan lañu te duñu gan ndax yàlla moo dogale noonu ci njabootu Serigne Moustapha ndax kenn ku ci nekk foo dem fekk fa sa mbokk fa nga ko fekk lew na la moo tax gan du am xam ne ñàkk a miineel nag mën na am wante gan amul kon ñuy di leen dalal te di leen ñaanal yàlla tànk yi ñu fi doxe ak yi ñu koy delloo yépp yàlla na ko yàlla def muy yiw di nuyu tamit ak a ziar ku ñu amul ku dul moom muy suñu wasila duñu suñu responsable moral wante du suñu chef de guerre di suñu chef religieux di góoru capitaine di Seyid Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ndax li ñu wër te wóor ñu mooy mi ngi ci jataay bi loolu la ñu gëm ñun kon nag ñu nuyu ko ziar ko di ko teg ci suñu loxo capitaine xam naa ci ni ñu ko baaxee def ci guddi àjjuma bu jot ci cadre daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat ndax da di farata ci ñoom ni julli nekkee farata ci jullit bi noonu la guddi àjjuma mel ci mustarshid bi moo tax fu mu mënti nekk bu dee benn nit sax dana fa toog jooxe fa guddi àjjumaam jàng tey siiram jàng fanaa jinaam jàng xilaasam tëje ko salaatul fatiha même bu dee moom dong sax mu soog a jóg dem kooku farata la ci bépp mustarshid xam naa duñu guddal ndax temps bi dafa dem ba pare mu mel ni tey yàlla ngi dogal ci biir daara ji ci ni ñu ko miine ndax daara ji moom ñett rek moo fi am tari bind nafar bind wala jël bind tey nag dafa mel ne dañuy jël bind ndax suñu mbokk mi di soxna Ndey Anta Samb tey moom la ñu jox bind bi mu war ñu ko fàttalil ci ñi fàtte wante it mu xamal ko ci ñi nga xamante ni xëñ na xamuñu ko woon wala bañ koy jàngale fekkewuñu ko woon bu ko defee loolu rek lay doon mu mel ni nag thème bi nga xamante ni moom la wax ni tey moom la ñu fas yéenaa indil muy ashakhsiyatul maratul muslima maanaam personnalité de la femme musulmane ma xamul nag nuñ koy waxee ci olof maanaam est-ce que du dignité jigéenu jullit dignité
bi nga xamante ni moom la war a incarner def ci boppam waaw tey moom la ñuy indil ak jigéenu jullit bi ci boppam yan taxawaay moo ko war wala yan personnalité la war a tabax ci boppam xëy na moom dinañu ko indil ci façon bi nga xamante ni moom la ko préparé su ko defee duñu guddal dañu koy ñaanal yàlla rek yéene bi mu am ci thème bi yàlla na ko yàlla fecc lammiñam defal ko fasaaxa ba li mu bëgg a génne yépp mu génne ko bu ñu paree nag lu ñu ciy dolli ñu dolli ko ndax xamoo thème moom bu fekkee ne nit dafa préparé thèmam mënuloo dugg ci thème bi carrément danga koy bàyyi ba mu indi thèmam ndax it li ñuy wax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram comme moom moo préparé thèmam waruñu ko indil moom la ñuy bàyyi kaddu gi rek. amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. gis nga de bi lislaam ñëwee nag ñu commencé yàlla suñu borom bi daan ne léegi nag amatul yéen a yem ku def lu baax muy góor muy jigéen di nga am dund bu stable li nga dund maanaam li nga def loolu la lay fay. li ngeen dund woon jigéen daan ko toroxal jeex na tey ku nekk li nga liggéey ci lislaam loolu la lay fay. ba ci seen jaayante bi nag jigéen ñi commencé nag di jaayante di dem ci yonent bi ci ki mel ni Ummu Salamata moo ñëwoon ci yonent bi ne ko ah yonent bi lan moo tax ñun mënuñoo bokk si ñi dem xare ñiy dem di xeexi léegi nag ñoom xam ne ne ñoom mënuñoo dem di xeexi mu ne kon pourquoi pas ñun mënuñoo dem di xool ñi nga xamante ni ñoo feebar wala ñi nga xam ne ñoo gaañu si biir xeex bi ñu leen di faj wala ñu leen di may ndox comme ni ko mii di ko gisee su gàmmu amee yooyu noonu waa santé ngi fii nii waa CO ñu ngi nee ñoom tamit ñu jug pour taxawaay boobu noonu ci biir islam. ba yàlla wàcce aay bi naan yaa ayyuhan nabiyyu iza jaa'aka al-mu'minaat yubaayi'naka ala an laa yushrikna billah wala yasrixna wala yazniina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu. mu nekk yu yonent bi jigéenu jullit kat ñu ngi ñëw si jaayante ñu ngi ñëw di jaayante ak yow waaye buñ ñëwee kat na nga leen la wax ne bu ñu nekk di bokkaale ci yàlla. aussi tamit bu ñu nekk di jël loo xam ne moomuñu ko bu ñu nekk tamit di njaaloo di taxawaalu bu ñu nekk tamit maanaam fii mu ne wala yaqtulna awlaadahunna waaye foofu ay bi dafa ñëw après l'islam kon duñu wax rey foofu noonu dañu naan maanaam nañu sàmm seeni doom buñ ko buñ yàq seeni doom. léegi nag ci loolu noonu maanaam moo nekkoon après jaaxile yi bi yéefee après yéefeer yi li ñu doon dund ak avant et après. léegi nag ci loolu noonu nag maanaam jigéen dafa am lu ñuy wax saxsiyatuha muy sa personnalité maanaam jigéen pour mu am martaba pour mu doon soxna dafa am fu mu jaar. suñu maam Seex Ahmed Tidiane si capitaine moo ñu ko jàngal mu ne jigéen du personne du entité jigéen martaba la mais martaba boobu yow yaay def le tout pour yegg ci. parce que mu ne jamono mu ngi am na jamono personne jigéen lañu doon attaqué jamono ñëwaat personnalité jigéen lañu doon attaqué mais jamono mu ngi soppeeku identité jigéen lañuy attaqué mais identité boobu mooy lan maanaam mu ne identité ak personnalité du ñu benn. maanaam personnalité mënul ñëw te identité ñëwul ba pare identité mooy il faut nga xam sa bopp il faut nga xam ni yow en tant que femme musulmane yow yaay kenn ci dal la lay xaar ci l'islam ci dal la lay xaar. léegi nag moo tax ñu naan yumkinu iqtisaaru saxsiyatu almar'ati almuslima fi sifatin hamida wa mu'amalataha ma'a an-nas. maanaam jigéen dafa am lu ñuy xaar ci moom jigéen dafa am lu ñuy xaar ci moom moo xam digganteem la ak boroomam wala digganteem la ak nit ñi wala digganteem ak ay njabootam. ci loolu nag moo taxoon yàlla di wax naan in ittaxaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan. bokk na ci li ñu xàmmee jigéen bu am personnalité di ki mel ni lan maanaam Sëriñ Moustapha Sy ndeysaan ak ni mu déggee alquran mu ne aaye bi mu ne dafa am góor ñoo xamante ni seen dañoo am faiblesse dafa am góor ñoo xamante ni seen xoy dafa am feebar. boo taxawee di wax yow en tant que femme bu am personnalité femme boo xamante ni musulmane nga booy taxaw di wax ak ñoom bul wax bu sentimental dangay wax ak ñoom wax boo xam ne fulla ak fayda
parce que am na ñooy waxee rek mën na la yeb parce que Serigne Moustapha Sy doon wax naa mu ne maanaam bukki su yebee jàmbaar rek ci doxinam la. bi ci des mooy que en tant que femme musulmane war nga nekk koo xamante ni da nga war a gëm suñu borom nag te di ko wéetal wala nga gëm ko rek gëm naa yàlla mais wéetal bi naka nga koy wéetalee maa ngi sama ropp lu ma neexaay def sama appartement laa nekk comme ni ñu koy gisee xale bu jigéen demagoo fenn yor sa appartement yor sa caabi te xëy na wàccu yor xaalis bi dul jeex boo ñëwee di nga xëcc say parents ñoom bu ñu nekkee ñoo xamante ni parents yu doy waar rek du la jënd sax yow li xaalis bi nga yor foo ko jëlee ñoom da ngay indi di leen jox. ci loolu nag ñu jël benn exemplaire ci Sayyidatuna Mariam mu nekkoon jigéen boo xamante ni bi mu nekkee ci dëkk ba dem ba gis ne mënatul dund ak waa dëkk bi dafa génn dem ci bërëb boo xam ne dafa jaamoo suñu borom waaye bërëb boobu mu nekk woon fa guddi ak bëccëg tey bu doon beneen femme la bu doon keneen koo xamante ni amul personnalité mi ngi xalaat leneen ci xelam lu jaamu yàlla mi ngi xalaat nan laa defa bi indi fii kenn ba indi ko kii fii kenn nii ba am dara ci moom ba am xaalis wala lii nii mais moom defu ko mu nekk femme bu am personnalité nekk ci biir mihrab bi daan jaamu yàlla guddi ak bëccëg ba sax Zakariya mi nga xamante ci gën a yéem Zakariya mi nga xamante ni moo ko yoroon saa bu ñëwee ci mihrab kullama daxala alayha al mihrab wajadaha rizqan day ñëw fekk fa ay lekk yu bari ci biir mihrab bi du xam fan la jógee mu naan koy xaaral yaa Mariam annaa laki haada fan nga jëlee lii qaalat huwa min indillah ci yàlla la jógee te yow yàlla moom gisoo ko nga ne waa kii kan moo ko war a indi lekk bii nii mais lan moo ko kamayoon ba yàlla suñu borom bi wërsëgal ko ki nga xamante ni mooy Iisa ibn Maryam ndax lan dafa nekkoon jigéen boo xamante ni maanaam dafa liggéeyal l'islam daan jaamu yàlla kon en tant que femme musulmane yow gëm suñu borom ki na war a see jiitu ndax nit da ngay gore yow nga ne ah suñu borom fi mu ma jëlee istan kenn jëlee na ma fa kon isa man war naa kaa mën a fayee leneen lu di ko gëm isa man war naa mën a gëm keneen ku dul suñu borom léegi nag bi ko yàlla mayee Iisa ibn Maryam ndeysaan comme ni ñu koy defee parfois nga gis benn xale bu jigéen boo xamante ni day nekk ci dëkk bi nekk ku yaru nekk koo xamante ni kenn xamee ko ay caaxaan ba un jour rek benn dogal daal di ñëw aussi tamit famille bi mu bokk kenn xamee wu ay caaxaan bu ko dogal jotee ñu naan waaw kii yow xanaa bokkoo ci famille bu baax famille bu baax nga bokk sa yaay nekk bu baax nga ñuy ngay tey ngay xoole ba lii dina daal commencé di la xas moom nag bi mu jëlee doomam bi ko yàlla mayee Iisa mu jëlee Iisa di ko yóbbu ci biir ay mbokkam di ko yóbbu ci ay mbokkam bi mu ñëwee luñ ko wax yaa ukhta Haaruun maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaana ummuki baghiya waaye yow ñu ne ko yow sa papa kat daaw def lu bon sa yaay daaw taxawaalu kon fan nga jëlee lii wax ji bëri lool ci moom ba asaarat ilay mu joxal leen Iisa ibn Maryam aywa ñu ne ko wax mu ne leen waxal leen kii tëdd ñu naan naka la ñuy waxee koo xamante ni moom mi ngi ci biir suuf mooy kayfa nukallimu man kaana fil mahdi wa huwa sabiyya naka la ñuy waxee koo xamante ni moom mënul sax wax ci biir suuf la tëdd liir la ñu waxee ak moom ci noonu rek Iisa ibn Maryam daan ne qaala inni abdullah aataaniya alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan rek aywa Iisa daan ne man kat jaamu yàlla la yàlla moo ma yónni te yàlla moo ma jox téere sama yaay nag nekkul ku bon ku baax la man tamit ku baax la yàlla moo ma dénk julli ak lan wa aataani aw zakat yàlla moo ma dénk julli ci loolu nag li lay waral ne maanaam li tax mu amoon loolu martaba boobu moom soxna maanaam Iisa personnalité bi nga xamante ni doon na ko incarné ak jikko bi jaamu yàlla bi loolu moo taxoon yàlla mooy ko loolu tey bi ci des en tant que femme musulmane war nga nangu responsabilité bi nga xamante ni suñu borom daf la ko teg moo xam lu neex la moo xam lu naqare la lu mënti ñëw sa kaw rek nga nangu ne lii kat dogalu yàlla la day ñëw ci sa personnalité bi ñu des jaamu bi nga xamante ni war na ko jaamu sa borom mais booy xool tey ñun jigéen ñi dañoo sàgganee julli lool ak jaamu suñu borom dañ ko sàgganee parfois nga nekk ci xew yaa ngi ci mariage yaa ngi xalaat ne ah sama mag yaay bi su ko dindee est-ce que dinaa mën a jàpp day yàqu affaire yooyu noonu te garaawul naa ko dajale su ma ñibbee ma julliwaat ko xoolal loolu topp àdduna rek loolu tamit mu nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la parce que jigéen mu ne fa hiya tuqiimu as-salawaatil xamsa fi awqaatiha surtout nag ngay julli ci waxtoom parfois nga nekk di togg la nga nekk ci waañ bi
toute la journée ci waaye ñu ngay yenn doo julli benn waxtu doo ko julli da nga ne man femme musulmane la nga nekk ci togg gi rek wala nga nekk ci bëri liggéey lépp looy mën ci def inna salata kaana ala al-mu'minina kitaban mawquta julli dafa am ay waxtu lépp looy mën ci def bu julli jotee teg ko nga dem nga julli ji aussi tamit nga respecté li nga xam ne mooy sa arkaanul islam muy ponki l'islam parce que maam si Ahmed Tidiane Sy Capitaine daf ñoo jàngal mu ne l'islam bu góor juróom la mais bu fekkee jigéen mën na ne fukk la c'est-à-dire que maanaam jigéen dafa am responsabilité boo xamante ne suñu moom daf koo teg maanaam góor ak jigéen sax kenn mënu leen a comparé parce que responsabilité bi nekk si jigéen nekkul si góor ñu ne jigéen deuxième sahaada mooy lan mooy jigéen dafa war a seede na man kat yàlla suñu borom li mu ma dénk nii moo xam jaboot la moo xam borom kër la dinaa ko téye ba keroog ëllëg ma koy delloowaat sa ay loxoom mu ne deuxième bi kon la muy taxawal julli ba iqaami salaat mu ne jigéen dafa war a fexe ba maanaam ki nga xamante ni moo nekk sa ëtt saay bu taxawee di jaamu suñu borom mu mën nga teewlu beneen bi mooy wan iqaami salaat sawmu ramadan nga fexe ba sa njaboot bi la yàlla dénk seen soxla nekk sa farata bu leen seetaan ñu ne ko ak ban mu ne ita zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt nga fexe ba maanaam en tant que soxna bu la yàlla dénkee ay njaboot gi yow fooy mënti nekk nañ la namm nekkal seen baax bu jën la fooy mënti nekk nañ la namm mu ne moo tax ñu ne ko jigéen mën nañ ne moom ponki lislaam moom fukk la te su góor bu dee moom la juróom la kon xam ngeen ne foofu maanaam égalité bu am foofu noonu ndax responsabilité bi nekk ci jigéen moo ëpp fukk bi nekk ci góor bi ci des mooy ataatu wal istijabatu lillahi wala rasul nga nangul suñu boroom nangul yonent bi nangul nit ñi nangul sa bopp waaye balaa ngay nangul kenn nangul sa bopp ba pare nga xeexante ak sa bopp nga jaay sa bakkan moo xam lu bon nga doon def ba loo mën ci nekk nga fexe ba bàyyi loolu soo paree nag nga jaayante ak sa borom nga nangul sa borom nangul yonent bi nangul nit ñi ku nekk ak li ko yàlla may nga nangul ko loolu bi ci des mooy aradul xalwatul bil ajnabi ngay moytandiku en tant que femme musulmane del moytu di fréquenté ak maanaam góor lu bari ci sa góor bu am personnalité dina fréquenté ak góor bu bari góor bu am personnalité wurul fréquenté ak góor bu bari chaque jour parce que liñ naan olof bi wax naan ku miin sa kàddu miin sa jotaay su yàggee def la yëpp loolu tamit ñu koy bàyyi xel bi ci des mooy bi gën a am solo nag mooy al iltizaamu bil hijab ngay takkoo muuraay mais au-delà muuraay mooy lan personnalité maanaam bu fekkee da ngay muuru te yow personnalité bi ñuy war nekkul ci yow amul sens parce que bu njëkk ba muuraay li ko doon protéger mooy lan maanaam muuraay daf daan protéger jigéen mais booy xool jamono ñu toll nii tey muuraay nekkutul loo xam ne day protéger jigéen ndax lan ndax da ngay nekk koo xam ne da ngay muur parfois nga gis jigéen boo xam ne day muur toog xolam ca kaw sol lu set tam sol lu ko neex ba pare ne ibaadu de incarné ibaadu nag mais boo rombee xale bu góor xale bi daan yële ci yow parce que lan sa comportement ak bi nga ko wan sa solin li ñu naan bukki bu yabee ponkal ci doxin ba la mu gis la rek maanaam day commencé nag di intéressé si yow mais bu la gisee nga nekk koo xamante ni muuru nga mais amal muuraay gi li koy protéger mooy personnalité fulla ak fayda moom moo ko mën a protéger moo taxoon yàlla di wax naan yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalabibihinna maanaam yàlla suñu borom bi daan wax naan yow yéen bi waxal sa soxna yi ak jigéen jullit yi ñuy muuru parce que jamono boobu aaya bi di wàcc boobu siif dafa xewoon mais tey muuraay boobu nag moom li ko mën a protéger leen kese la mooy sa personnalité sa fulla sa fayda sa dignité moo ko mën a protéger parce que su fekkee da ngay muuru chaque jour sa lépp da ngay muuru ba mu daj alors que yow personnalité nekkul ci yow amoo benn fulla amoo benn fayda man ngaa dindi ko li nga teg ko ne bi ci des moo naam bul nekk adamu safari allazi muharram bul nekk femme boo xam ne da ngay libre boo xamante ni fu ko neex lay dem parfois nga dem sorte parfois nga jël appartement yaa ngi dem sorte bu la neexee nga fanaan bu la neexee nga yenn loolu baaxul ci femme musulmane nga demoon jullit laa te alors que et pourtant ku la wax doo femme musulmane ngay bëgg rek sa bopp ba pare yaa daa ko taxawal ci mbedd bi moo taxawoon mu naan
wala tusaafi al-mar'atu illa ma'a zi muharram maanaam jigéen warul tukki di ànd ak koo xamante ni jaamu la ci moom c'est-à-dire que waroo di ànd ak góor boo xamante ni yéen ñaar leen li kii ëllëg mën na laa takk mu ne waroo di ànd ak moom maanaam boo waxee waroo ànd ak moom waroo dem sorti comme ni nga waxee sànq ngay taxawaali appartement sorti yeeg fu ne ngay dem parce que yàlla suñu borom moo wax naan waqarna fii buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil uula suñu góor gi ak ñu mu déggee alquran mu ne bu ñu firee ko waqarna fii buyutikunna parce que boo waxee waqarna fii buyutikunna boo xoolee tey jii ban jigéen moo la mën a wax ne man dootuma dem fenn si kër gi laay sax waqarna fii buyutikunna si kër gi laay sax dootuma dem fenn benn jigéen mënatu ko ku nekk am nga sa farata yoo xam ne yaa ngi koy doxi Sëriñ Moustapha Sy ne dañ koy firee ne wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil uula mu ne jigéen bu nammee dem génn di taxawaaru ji doxul farata na toog këram bi ci des mooy tajannubu al ixtilaatu maa rijaal ngay moytandiku di jaxasoo ak góor bu ñu waxee loolu c'est-à-dire que parfois nga gis góor boo xam jigéen boo xam ne foo ko fekk ci jigéen ci góor ñi lay nekk wala góor jigéen bi nga xam ne foo ko fekk mi ngi fréquenté ak góor ñu baal ñu si kàddu yi foo ko fekk mi ngi fréquenté ak góor moo xam ku góor gi daf lay jege wala mu lay teg loxo wala lu mën di def parce que yàlla moo ne laa taqrabu bul jege yow nga ne man kat maa ci taq lépp yow da ngaa paase jege da nga ñëw taq ci lépp yow da nga takku ne ku ne la yow doo femme musulmane nga bëgg sa bopp wala Sëriñ Moustapha Sy doon wax naan man taawada afqaada nisaa fala hazza lahu fi siyaada Sëriñ Moustapha mu ne boo gisee góor boo xamante ni moom foo ko fekk mi ngi fréquenté ak ay jigéen jotaay jigéen rek lay toog kooku bu ñu wër sang dañ ko wëree feneen gul ci moom waaye ni ma amee ci góor aussi noonu la amee ci jigéen jigéen bi nga xamante ni foo ko fekk moom jotaay góor rek lay toog jotaay góor rek du ànd ak jigéen foo ko fekk jigéen ñi lay góor ñi fréquenté mu ne booy wër soxna bu ko wër ci kooku dama nga wëree ji ko feneen gul ci moom bi ñu des en tant que femme musulmane bokk na ci say personnalité nga xam nga yëg responsabilité bi nga xam ne suñu borom teg na la ko nga nangu ko parce que nag yàlla moom moo ne kullukum yonent bi moo ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi lu ñu ñëpp lu ñu am ay responsabilité si kaw àdduna te bés bu ñu génnee àdduna bés bu ñu génnee àdduna yàlla dinañu ko laaj ku nekk li nga yoroon mission bi nga yoroon naka nga ko taxawee woon naka nga ko doon defee waaye nag surtout nag almar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha surtout jigéen bi nga xamante ni moo nekk si biir maanaam biir néegu sëyam ku góor bi su wax ak xëy na jigéen nga yaa fa nekk xamal ne lu mën di xew ci kër ga rek yow la kon yow yaa war a fexe ba bu ëllëgee buñ leen laaj maanaam naka nga sàmmee woon maanaam sa borom kër ak sa kër say njaboot di nga mën a taxaw nga wax lii laa ko sàmmee woon mais mu gën ngay am kersa di ko wax. maanaam bi ñu jeexlee nag mooy taamala li nasrati diiniha mu nekk maanaam wax bu am solo naka la jigéen di dimbalee diineem femme musulmane dafa war a nekk koo xamante ni dafa war a dimbale diineem comme ki nga xamante ni mooy Sumayya ni mu ko defee woon Sumayya moo nekk jigéen bi nga xam ne moom la deretam njëkk a tuuru ci l'islam pourquoi lu tax parce que dafa doon défendre cause bi mu nekkoon mais yow tamit en tant que femme musulmane war na la moom li nga ko jaraloon ba deretam tuuru war na la jaral lu ko raw yow ci cause bi nga nekk ci loolu nag ak ki nga xamante ni mooy Asma bintu Aboubacar moom tamit mu nekkoon ki nga xamante ni jigéen la woon mais doomu Seydina Aboubacar bii yonent bi doon gàddaay ànd ak papa moom kese moo xamoon fi ñu nekkoon waaye ay bu doon jamono tey jii nii dëkk bi di leen wër ñoom ñëpp ku ne di wër moom mu xam fi ñu nekk toog na tekk ak moom ay bu doon tay la jigéen ñi tay di nga fexe sa xarit kii sama xarit il faut mu wax ko nga dem wax ko mu ne xaaral ma dem wax ko kii naan bu ko wax kenn de moom tamit am na beneen xarit su demee ci wër rek bu ko wax kenn de ñoom ñu ne ñoom ñu ngi feenee fi ñu nekk léegi nag affaire bi di dem ba mu ñoom dinañ mujj sax xam ñoom fan la ñu nekk mais def ko dignitéem ak mbaaxam moo tax mu téye leen secret boobu bañ mucc ak tamit maanaam soxna yonent bi Aïcha xoolal Aïcha ñu doon jàppalee l'islam saxaaba yi ba yonent bi doon naan xuzzu nisfa diinakum min hadihi al-humayra jël leen seen genn wàll di ci soxna si mais xoolal tey
tey jii ni soxna yi nga xam ne maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo taxaw di wax maanaam waxu yàlla ak jigéen bi nga xam ne tey moo taxaw fee di làkk français wala ba waxee àdduna moom la ñuy gën a jox cër ki nga xam ne moo taxaw di wax wax yàlla. bi nga xamante ni maanaam yéeféer yi bañoon nañu ne dootul joxati jullit yi bu leen kenn jaay bu leen kenn jox lekk moom moo jël ay responsabilités en tant que femme musulmane jël ay responsabilités pendant 3 ans mu leen a jox ñuy lekk di naan 3 ans mu leen koy dundal gis nga loolu yomb na bu doon keneen la sax tey jii boo ko bëggee def keneen moo ñu daan ne la waa yow lii li pour la dina woon am lu yàq sa xel ba yow maanaam yiw bi ñu ci woon am sax du ko ci amati mais nag yàlla li mu doon maye ba tey mu ngi fi li mu doon maye ba tey mu ngi fi mën na ne la jur yonent yi mënatul nekk waaye jur tamit wàllu yu mën na nekk mais ci kaw au delà day fekk yow nga liggéey ko moo tax nga am ko ci ki mel ni sunu maam Rokhaya Ndiaye mu nekk koo xam ne exemplaire la en tant que femme musulmane mu nekk koo xam ne exemplaire la boo ko yaa gis ñaari ci tënk rek maanaam muy nekk nga xam ne mooy soxna suñu maam Seydi Hadji Malick Sy maam Rokhaya Ndiaye mu ngi bokkoon ci famille boo xam ne famille bu riche la famille bu am xaalis voilà buñ ko doon waxtaanee naan famille milliardaire comme jamono jii tey jii nii si la bokkoon borom këram nekkoon koo xamante ni baykat la woon tey jii isa yombul na tey nga gis jigéen boo xam ne mu ngi bokk ci famille milliardaire di sëy koo xam ne baykat la isa yombul léegi nag bu Seydi Hadji Malick doon ñëw di ko ñaan si ay mbokkam daal di bañ Seydi daal di dégg wax Seydi Hadji Malick dégg wax ñaan ko yow ñaan ko yow naka nga mën a amee bokk famille bu riche naan dañuy sëyal kii nii Seydi Hadji Malick jub dem ca tool ya di bay ba yàlla may ko ñetti téeméer boobu ñoom seen jamono ay millions la ñoom ci ñoom bokk ak léegi nga xam ne koo ko may mu xeeb ko boobu ay millions la ci ñoom bi mu ñëwee jox ko suñu maam Rokhaya Ndiaye daan ne ko maa ko moom mu ne ko waaw yaa ko moom lew na ma mu ne ko waaw lew na ma mu delloo ko daan ne ko benn téeméer bi maa la ko jox sama diggante ak yow ndax lan sama kilifa nga sama borom kër nga beneen téeméer bi maa ko def sama diggante ak sama borom ndax yaa ne ma woon kat sama borom mooy sama njëkke beneen téeméer bi maa ko def ci daara ji Seydi Hadji Malick dina ay téere yu bëri def ko si daara ji te moom bi mu nee xayaat bi soxna Rokhaya lu mu ko wax ñaanal ma am njabootu barke mu ne ko incha allah di nga am doom joo xamante ni day xam téere yi jàng téere ba jàngal ci gannaaw téere yi kooku mooy kan tey suñu maam Serigne Babacar Sy mais Serigne Babacar Sy tamit yàlla mooy ko tey soxna boo xam ne mooy soxna Astou Kane nekkoon jigéen bu jàmbaar lool ci diine mu nekkoon ko xamante ni bi mu duggee ci waawoon si la jigéen gën a tas sëyam ku mu dégg ne am nga problème mu jug yëkkati ay tànkam dem ba ci yow waxtaan ak yow ba nga toogaat moom soxna Astou Kane moo tax nag tey yàlla fayee ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waaye Serigne Cheikh tamit yàlla may ko soxna su baax muy soxna Sophie yetu dem mu yaay Serigne Moustapha Sy moom tamit mu nekk jigéen bu baax lool ba bokk na ci ay seede bi mu génnee àdduna Serigne Abdou Aziz Al Amin doon wax naan mu ngi dem kat mais mën na fekk yi ñu ko gën muy maam Astou Kane ak maam Rokhaya Ndiaye waaye li ñëw ci gannaawam de du am maanaam kenn du ko ci gën li ñëw après moom kenn du ko ci gën waaye ci loolu nag moo taxoon Serigne Cheikh doon wax naan maanaam li waral ne maanaam jigéen lu lépp leen ko may mooy jigéen bu baax waaye Serigne Cheikh tamit yàlla am na ku mu ko fayal mu Serigne Moustapha Sy xoolal tey bëri na jigéen ñoo xam ne tey ñu ngi ci daara bi buñ taxawoon wax tey fi ñu jaar ba ñëw ci daara bi fi leen Serigne Moustapha Sy jëlee nga ne déedéet loolu sant yàlla la moo taxoon Serigne Cheikh doon wax naan yusabbihuni bil ba'di kulla musabbahin wa min zalika tasbihi wa qalbi yar'ani mais loolu su koy wax mu ne man Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy su ma gisee ñi mooy tëkkale ak keneen sax damay tiit parce que du ma ñoom duñu mën mais pourquoi mu wax loolu yàlla daf ko boole woon soxna su baax parce que dañ nekk maanaam wala yu mënul mat te jigéen ñëwul il faut tey donte liggéeyam la mais yàlla daf ko boole woon soxna su baax bu mu am loolu kon su ko defee mbokk yi ñu ngi signalé heure bi ñuy jégal bu baax a baax ci kàddu yi di ñaan yàlla suñu borom bi yàlla ñu yàlla may dégg ak topp waaye tamit ñu ñoo jàngoon ci récréation yi nafar dund bépp soxna boo xam ne yaa ngi toog fii mu leen dalal lépp luñ fi wax
am na benn jikko bu nekk ci yow wala leneen loo xamante ni yaa ngi koy def dugal sa ruq ana mën a kan boo duggee man la laa war a changer sama bopp man lii mu ngi ci man naa fexe ba mu dañ ci man en tant que femme musulmane est-ce que lii war naa nekk ci man kon su ko defee mu ngi noonu jaxasoo na lool wax ji bëri na ñu jégal bu baax a baax ci kàddu yi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jaajëfalaat suñu mbokk mi mu mel ne kàddu yi leer na te am na solo xañ na lim tënk ci thème bi yëpp sax ñëwul ngir yàlla ak mbokk yi temps bi ñu tënk ndax daara ji moom moo tëddee noonu mbokk mi dafa ñëw nañu l'essentiel 10 heures mooy 10 ngeen war a jeexal léegi nag 10 heures bi moom jot na mën na ko kii de lim tënk thème bi lim yor ci thème mën na ko xañu ci 1 heure de temps kon nag damaa xamul nag ñun ñu ñuy def wante yàlla ñu yàlla defal dëgg ak topp ndax li ñuy wolof day wax ne lu neex du doy Sëriñ Moustapha ne déedéet lu baax moo dul doy mu ne lu baax moo dul doy lem ak a neex wante boo ci naanoon kaas léegi daal di commencé ngañ wante yiw du doy lu baax du doy kon nuñ ci am rek jël te lu dul jeex nag loo am rek doyloo ko tabaarakallaahu yal na yàlla barkeel yal na yàlla yokk leeru dënn bi yal na yàlla yokk fasaaxa bi yàlla mottali la sa yéene ci sa ëttu kilifa defal ko yàgg képp koo ko bokkal ak képp ku la ko yéene incha allah xam naa mu mel ni nag joxaat nañu jaar surtout ñun jigéen ndax dañuy wax ni jigéen mooy société te nag jigéen bu ko yàlla waxul woon boppam sax wala waxul woon mu jaamu ko sax war na delloo yàlla njukkal ngir yàlla fi ko yàlla jëlee fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu ndax xamoo ko ni mu ko ubbee ndax bi avant l'islam di ñëw dafa am société bu ñu doon dund penc mu ñu doon dund moo xam ne teguñu woon jigéen muy dara pour ñoom jigéen moom gàcce la jigéen gàcce la ku ko am rek am nga gàcce te ñu tegoon jigéen tamit foo xamante ne jigéen amul woon xalaat non non ku ko bëgg a utiliser da nga ko utiliser ci nu mu la neexee waaw ñu tegoon jigéen doyadal jigéen ba mu suufee